asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw dellu si waat nañ pour continuer li nga xamante ni mooy sunu calendrier li nga xamante ni nag moom moo jotul génn fii nii ci suuf ci texte bi mën nañoo changer naw font bi waaw font famille fii xam nga Fafan la mais soo koy kii sooy xool di wàccee rek incha allah di nga dem ba gis bi nga xam ne moom moo naasaba ak li nekk suuf waaw léegi nag li ñuy def leneen mooy yii nii tasmim yi nekk fii yëpp waratul a yëngatu dañ leen a war a tëj ba mu dëgër këcc nga xamante ni ñoom kase lay doon daal waaw kenn doo bës dara daal ba nga juum ba laal ko sax ba mu yëngatu pour ñu def lu mel noonu dañ leen di boole ñoom ñëpp ñu nekk ci benn groupe awalan dañ leen di jàpp ñoom ñi nëpp comme nañu mel ni comme te kii mooy nekk ci kaw a kaw damay ànd ak moom dem ba ci suufa suuf boole kaak shift cliquer ci layer 2 bi ginnaaw bañ defee loolu ba pare dañuy bës contrôle G suñ ko bësee dañuy gis ñoom ñëpp dañ leen di boole lan ñu nekk ci benn groupe waaw groupe bi mën nañ ko tuddee lan design ndax lan ñoo xam ne lii mooy sunu design ginnaaw bañ ko defee lii ba pare lu ci des mooy dañ koy tëj dañ koy kànnaare nga xamante ni dootul yëngatuut même soo juumee ba laal ko sax du yëngatu léegi su ma bësee da ngay gis ni lan tëju na léegi moom ak background bi neexoo nañ léegi waaw kay léegi nag dañuy xool comme mois yi soo koy defar du aajo nga naan da ngay defar mois yëpp yow defaral benn ñaar rek yi si des yëpp incha allah dinañ ànd ak yow benn par benn am na mois yoo xam ne ñoo bokk jour yi nga xamante ni ci la ñuy commencé am yoo xam waaw ñoo bokk jour yi nga xamante ci la ñuy commencé ak it yu ci ëpp tamit ñoo bokk jour yoo xamante ni tamit ci la ñu jeexee waaw léegi li ñuy def mooy dañuy jéem a lan defar mois bu njëkk bi comme mois bu njëkk bi la ñuy defar dañuy bës ci kaw kii su ko defee ñu zoom mois de janvier bi kase ginnaaw bañ ko zoomee ba mu ñëw nii mooy li ñuy soxla kase moom la ñuy zoom mu ñëw suñu kanam ginnaaw ba mu ñëwee suñu kanam dañuy xool xutuuti irshadiye yi nan la tegoo benn par benn comme par exemple soo xoolee fii xatul irshadi bi nga xam ne moom moo njëkk mooy diggante mooy tête bi nekk ci kaw ak premier mois bi am na genn wàllu centimètre bi nga xamante ni moom moo fa nekk awal shay kon boobaa dañuy ñëw fii ñu zoom ñun tamit fii ba mu doy comme nii baax na waaw kay ñu xool léegi tête bi ak kii bi benn centimètre moo dox seen diggante kon kii 5 la kon kii fii la war a taxaw genn wàllu centimètre kon ci 6 bi bizabt fa la war a taxaw ginnaaw ba ñu xoolee xam ne ñun kii ba mu ñëwee ci genn wàllu kii bi la taxaw bizabt côté bii tamit gis nañu benn centimètre la jël parce que 0,1 waaw ñu xool suñu xoolee diggante kii tamit benn centimètre la jël mooy fi ñu bind janvier ci wàllu boppam kon lu ñuy def kon mooy dañuy ñëwaat ba fii xëccaat beneen xattul irshaadi mu taxaw ci sabaa bi bizabt ginnaaw loolu ñu xëccaat fi beneen xattul irshaadi moom tamit mu nekk lan ci 1 bi bizabt mu ngi ginnaaw ba ñu amee lii soo xoolaatee fii tamit dangay gis ni diggante jour ak jour soo xoolee li nekk ci kii matul benn centimètre parce que daanaka 2 centimètres ak genn wàll lay doon waaw benn kii lay doon nu mu tuddati 7,9 millimètres lay doon comme te loolu lay doon ñun tamit dañuy jéem a def lan dañuy jéem a ut fii lu toll ak benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar ba juróom-ñeent lan xutuutu irshadiya yoo xamante ni ñoom ñooy composé wu ci ligne yi nga xamante ni moom lañu kii léegi kon lu ñuy def mooy dañuy gën a yokk suñuy zoom ndax fii gën a yaatu ndax ñu mën a xam bu nekk nan lañ koy tegee mën nañ gën a yokk sax zoom bi garaawul ñu ñëw fii jël benn xattu irshadi bu njëkk bi comme te 7 la commencé kon mu ngi war a jeexee kon fii benn xëccaat beneen sabaaw nusu la soo xoolee fii fu mu tegu moom fii la waroon tegu sax fii lay tegu mu ngoog fii mooy palaasam léegi dañuy jëlaat kii teg ko saa jël nañ 2 nus dañ koy teg mu nekk lan ci genn wàll gi suñ jëlaatee beneen ci genn wàll gi am nañ genn wàll mais dañ ciy yokk 2 nus
ok léegi bii di ñëw kon day ñëw taxaw ci 10 bi bizabt léegi sooy xool amagum nañ 1 2 3 4 5 ok suñ ñëwaatee kii dañ koy recommencer waat moom mu ñëw taxaw fii moom tamit sabaawunus fii la ñu xëccaat beneen bàyyi ko moom tamit day tolloog genn wàll bi soo xëccaatee beneen moom tamit fii lay tollool 2 wunus nga xëccaat beneen moom mu ñëw taxaw ci 13 bi bizabt léegi suñu xoolee fii mooy ci tasmim bu njëkk ba suñu ubbee tasmim bu njëkk bi da ngay gis ni lan kii xutut yi nga xam moom lañu waxoon yaakaar naa 9 la ñoom ñoo nekk nii suñ ko commencé fii 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 la wala 11 sax moo jël mois bi yëpp 11 mooy jël mois bi yëpp ñu xool fii ñaata lañu amagum 1 2 3 4 5 6 7 8 kon des nañ 8 am nga fii 9 nañ ko yemaleegum 10 nañ ko yemaleegum instant bi 10 comme nii baax na 14 wunus fa la yem mais fii sooy xool mu ngi yem 13 wunus kon am na loo xamante ni moom bàyyi na ko ba tey garaaw léegi lu ñuy njëkk a def mooy dañuy njëkk a defar lan tasmim bi soo xoolee kii mooy mois bu njëkk bi soo xoolee fii benn centimètre bi nga xam moom lañ jotoon bàyyi da nga ciy yokk lu tolloog 8 yaakaar naa benn centimètre 1 2 3 4 5 6 7 8 centimètres nga ciy yokk kon boobu ci 9e centimètre bi lay taxaw bi zapt mooy kon lii yëpp kon day jël 8 centimètres kon nañ ñëw fii jël ci 9e bi zapt la war a taxaw mu ngoog ginnaaw ba mu taxawee ci 9e bi léegi lu ci des nag mooy ñun léegi dañuy jéem a tasmim fii benn rectangle boo xamante ni moom mooy jël bu janvier bi comme ni rectangle bi nga xam moom la ñuy dessiner nuñ koy defee dañuy ñëw fii bés tànn fii rectangle tool nga ne ko soxlawoo fil aslan soxlawoo fil day nekk nan stroke nga soxla damay bës ci kaw ki jox ko couleur bu vert bi kon stroke laay soxla ginnaaw ba mu soxla stroke léegi lu may def mooy damay bës kii xëcc ànd ak moom mu ñëw àndil ma ko ba fii comme nii laa ko soxlawee ginnaaw ba ma ko tegee da ngay gis ni stroke bi ni mu ñëwee nii baax na waaye am na leneen li nga xam moom laa bëggoon mooy cat yi damaa bëgg lan mu nekk rounded kon boog façon kii bi may utiliser nekkul ni rectangle laay jël damay bës CTRL 0 mu dellu mais damay ñëw fii jël outil rectangle arrondi moom laa jël su ma ko jëlee léegi ma bës kii yaa ngi gisam li nga xamante moom laa bëggoon léegi am naa ko defaral na ma ko boo xamante ni bu kii la nu mu tuddati bu ron la ci côté yi comme nii yaa ngi gis léegi kon ginnaaw bañ amee lii ba pare leneen lu ñuy def mooy soo xoolee ci calendrier bi ci boppam mooy bi nga xamante ni moom moo nekk fii danga gis te fii am na benn stroke tamit bu rouge bu fi nekk en plus ci digg bi am benn couleur bu jaune loolu lu mel noonu su ma ko bëggee defar nu may def mooy damay ñëw tànn fii damay tànnaat même chose mais nag cette fois-ci dama koy bàyyi mu nekk lan mu nekk tere ginnaaw ba ma ko tànnee kii dama koy bàyyi moom mu nekk rouge waaw hop CTRL Z faaw ma génn ci moom ba pare CTRL Z waaw ñu xool fii lawhat history comme te def nañ ko nanguwoon ñu defaat ko nag jël lawhat history ñu bàyyi ñu bës fii mu delloo ma vert bi ma dekkoon léegi damay ñëw tànn naa fi vert le rouge lu may def mooy damay ñëw boole ko ak shift xëcc teg ko nii mais da ngay gis ginnaaw ba ma ko xëccee ba teg même couleur vert bi la jël mooy kon naa taxaw ci kaw vert bi jox ko couleur bu rouge su ko defee moom mu changel ma ko waaye suñu xoolee ba léegi kii bi daa tuuti benn pixel la jël
naa bës ki yokk ko def deuxième pixel ñaari pixel comme te kii wala côté bii la yokkaat beneen pixel kon moom fii ci boppam lañ koy yokkee naa bàyyi ki mu nekk 3 pixels wala comme te xamuñ ñun fan la exact lañ war a bës ba mu kii yaakaar naa fii la 3 pixels bàyyi ma yokkaat 4 mu ngi kon 5 pixels baax na kon moom nii la ginnaaw bañ ko defaree ba pare leneen li ci topp mooy dañuy jël moom mi wàccee ko ci suuf rectangle bi parce que da kaa war a nëbb warul nekk ci kawam suñ paree ci loolu lu ñuy defaat leneen mooy damay def benn new layer mais new layer bi na nekk ci suufu lan ci suufu tere bi waaw kay ginnaaw ba mu defee loolu damay jàpp ki sélecté ko damay sélecté fii ginnaaw ba ma ko sélecté ba pare comme ni baax na ma jox ko couleur bi nga xamante ni moom mooy couleur bi comme te man xaw ma couleur boobu ban la bi zapt mooy bii ni li may def mooy damay jël moom mi couleur picker ma bës ci kaw kii mu tànnal ma même couleur bi mu bës ok léegi damay dem ak moom rek ci ginnaaw ci fii nga xamante moom laa jot a tànn mu bës alt backspace ma am même couleur bi nga xamante ni moom moo nekk fee ginnaaw loolu ma bës contrôle D waaw kay ba léegi ñu ngi ci kii bu njëkk bi mooy mois bu njëkk bi muy janvier bi lu ci des mooy damay bind janvier teg ko fii ci kaw au lieu que may nekk foofu naan damay bind mun naa jël kii nu mu mel nii rek jël ko ànd ak moom mais li asaf du ma ko mën a jël parce que ñoom ñëpp dañoo ànd kon li may def mooy damay ñëw fii ubbi kii dem wëri janvier fan la nekk ci wàllu boppam yaakaar naa ñoom ñu ngi woon ci mois yi mu ngoog léegi su ma ñëwee ci mois yi lu may def mooy fi ñu bind janvier moom laay ubbi wër fi nga xamante ni moom la janvier bi nekk ci wàllu boppam wala nekkul fii nekkul ci cadre yi kon xëy na naa gën a wàccaat fii ñu bind mois yi ma xool fii fu ñu bind janvier mu ngi ma ubbi ko gannaaw ba ma ko ubbee fii nga xam moom lañ bind janvier moom laay bës ginnaaw ba ma ko bësee naa dindi sélecté automatique léegi mooy jàpp naa ko moom kase ma xëcc ànd ak moom dem ba ci tasmim bu bees mi ma bàyyi ko fa léegi janvier ñëw na tegu na fii ci tasmim bu bees mi waaw kay léegi lu ci des mooy soo xoolee fii tamit am nga fii lundi mardi mercredi jeudi ba vendredi waaw am nga fii lundi mardi mercredi jeudi ba vendredi contrôle alt Z ndax liñ defaloon daa mel ni commencé na xam lundi mardi mercredi jeudi vendredi ak samedi ak dimanche mais moom tamit dañuy ñëw ubbiwaat kii bu nekk nag dañ fay bàyyi lan benn centimètre comme par exemple 1 kii dañ koy bàyyi mu nekk 2 kii ñu bàyyi ko mu nekk 3 keneen ko ñu xëcc ko mu nekk 4 keneen ki ñu xëcc ko mu nekk 5 teguwul mais mun nañ ñëw après ñu teg ko teg bu baax kii mun nañ ko bàyyi mu nekk 6 kii mun nañ ko bàyyi mu nekk 7 keneen ko si mujj gi mun nañ ko bàyyi moom mu nekk lan ci 8e bi waaw kay léegi problème mooy 5 bi teguwul pour mu tegu nañ ko gën a zoom tuuti waaw kay jëlaat move tool jël ko moom dina tegu ci 5 bi bizot ñu wàññiwaat ko ginnaaw bañ paree loolu léegi nag dañuy bind lan lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi ba dimanche waaye nag kenn ku nekk ci moom day nekk lan ci layer boppam comme te ku nekk ci ñoom day nekk ci layer boppam léegi lu ñuy def mooy dañuy bës kii text tool tànn ko mu nekk time new romain
mu ngoog bàyyi ko mu nekk bold waaw pour l'instant mën nañ ko bàyyi mu nekk 24 xamaguñ nag nu muy toll waaw ginnaaw loolu ñu ñëw bës fii def ko mu nekk majuscule ñu bës lundi waaw kay daa xonq soxlawuñ mu xonq kon kii war na gën a wàññeeku au lieu que 24 mën nañ ko bàyyi mu nekk 20 wala 18 bàyyi mu bàyyi ko 18 nii mooy gën moom tamit day jël couleur bu noir comme te couleur bu noir lay jël soo taxawee ci kawam ni da ngay bës kii bësal ko lan jox ko sa marajaani kon am nañ fii lundi ginnaaw ba ñu amee lundi dañ koy zoomaat moom tamit fi mu placé wu ñu jël wàccee ko ba ci suuf parce que daa war a tolloog moom exact wàññi tuuti kii bi moom mi suñ jëlee kii dañuy jël dañoo war a am marge léegi au lieu que chaque instant ngay dem di tànn xarfu tee bi mooy mun nga jël lundi bi nga dupliquer ko dama bës alt cliquer ma am fii ñaar su ma ko booleeg shift sax mu jub xocc ma am fi ñaareel soo ma paree jëlaat ko moom mi alt clic boole ko ak shift ma am fi ñett alt clic encore plus shift ma am fi ñeent ñoom ñeent ñi ñett yu mujj yi mun naa leen jël comme par exemple naa ubbi fii mooy ñett yu mujj yi ma cliquer leen ñoom ñëpp bës contrôle J mu duplicate ko su ko defee ma xëcc leen ñoom ñi su ko defee ñoom ñu ñëw taxaw ñoom tamit léegi lu may def rek mooy damay changer rek seen tur yi au lieu que ñuy nekk ay L la ma bàyyi comme par exemple comme L bi xam naa bu njëkk moom L lay nekk muy lundi damay jël texte tool double clic ci kawam bës mardi M bës entrée jëlaat bësaat beneen M muy mercredi jeudi vendredi samedi ak dimanche moom dañoo jël couleur rouge double clic def S mais nag mu ñëw fii tànn changer couleur am mooy rouge la war a doon 0 0 mooy samedi bi 0 0 mu ngoog dimanche tamit même chose entrée D changer couleur am moom tamit mu nekk lan bu rouge 0 mu ngoog léegi kon am naa fi lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi ak dimanche ok comme nu mu mel nii damay def contrôle moins léegi daanaka pare naa ci tasmim lan tasmim mois de janvier bi ginnaaw ba ma ci paree dama leen di jàpp ñoom ñëpp ñoom tamit nuñ mel ni commencé ko rectangle bi ba ci suuf ma jàppale ñoom ñëpp boole leen ci benn lawhat tasmim mooy damay bës shift boole kaa kii ñoom ñëpp ma non boole leen ñu nekk ci benn groupe contrôle G ñoom ñëpp ñu nekk benn groupe waaye nag dama koy tuddee lan janvier mu ngoog ginnaaw ba ma ko tuddee janvier léegi kon mois de janvier bi jeex na comme te mois bi jeex na lu ci des mooy février duma fa nekk di sonal sama bopp di kii naan damay defaraat comme ni ma defoon nii yëpp li may def lenn rek la mooy damay jël benn xattu irshad yi bàyyi ko mu nekk ci nusu santi comme ni baax na léegi ma ñëwaat fii kii damay duplicate rek groupe bi laay duplicate contrôle J mu nekk ñaar su ko defee ma cliquer ànd ak moom mu ngoog
mun naa cliquer ànd ak moom boole ko ak shift ndax mu jub xocc mu ngoog am naa fi janvier mais dama am fi beneen mu tudd janvier li may defaat rek mooy naay xëccaat beneen nusu santi bës alt clic ak shift ndax mu xëccalaatal mi fi tamit beneen janvier mu ngoog ginnaaw ba mu defee loolu ba pare bàyyiwuma woon alt bi léegi naa xëccaat bii rek mooy daa dupliquer taat beneen CTRL Z automatique xëcc kii wàccee ko mu ngoog léegi kii février mars en tout cas nii la ñuy def ba mu nekk 12 genn wàllu centimètre ñoom tamit laay bàyyiwaat ñëw xëcc kii teg léegi nag comme ni ma leen ko waxee sànq neewoon naa leen comme kii bi photo yi dama préféré bañ ko cee def parce que ay photo jàmbur la après jàmbur yooyu noonu bu fekkee ñoom ñooy kii après moom ñoom mun nañ ko defal seen bopp wala yéen soo leen amee yeneen photo yoo xamante ni yéen a ko ci bëgg a def mun ngeen ko cee def mais nag photo yi moom dama leen ko ñaan rek comme te ay photo jàmbur lañ bàyyi leen jàmbur yeeg seeni photo waaw Babacar Touré foo jaar dafa jéem a def photo waaye bu fa def photo jàmbur sa ñaawaay mu ngi mun naa jëlaat kii tamit xëcc ko ok pour vidéo bañ a gudd lool dama koy pause ba defar kii ba mu àgg ci suuf ba pare parce que lépp lu dara lu dul ay copie paste la rek te jot nañ defar 6 lu ci des rek mooy 6 wala jot nañ sax defar 7 lu ci des rek mooy 5 dañ koy pause ba pare defar lee après su ko defee ñu continuer tas jili waaw ginnaaw ba nga xamante ni kii nañ nu mu tuddati defar nañ ba àgg ci bu mujj bi muy décembre léegi lu ci des mooy dañoo war a changer tur yi comme te bi janvier xam nga mois yëpp moom tudd ñu janvier dañuy delloo taille bi mu nekk taille kii léegi ñu ñëw dugg ci février comme te ñëw nañ léegi ci février mooy comme te dañuy changer tur yi lu ñuy def mooy luñ fi nekk di bindaat loolu day jël temps doy na rek ñu ñëw dugg fi nga xamante ni mooy calendrier bu ancien calendrier ba jël texte tool mu ngoog daa bi clic ci biiram mu kii ko nu mu tuddati mu sélecté ko mu bës CTRL C dama moom ci calendrier bu bees bi daa bi clic moom tamit ci biiram mu jàppal ma ko mu bës CTRL V lii ka sa doy na février ñëw na mu bës entrée bu nekk ci clavier beneen côté bi bës espace bar dem ak moom ci mars fii kon place mars la comme te place mars la damay ñëw bës fii moom tamit maa ngi woon février damay ñëw fii mars double clic ci kawam CTRL C dem ak moom tamit ci beneen calendrier ba double clic CTRL V ok kon amagum naa mars bës entrée mu génn espace bar avril bi fii nii lay nekk mooy kon suñ ko wàccee fii tuuti zoom arrière ma def contrôle moyen mu ngi kon avril bi fii la war a nekk mën naa bës double clic ci kawam ba pare soog a ñëw fii ci ancien calendrier bi mars wàcc suuf dem seeti avril double clic ci biiram CTRL C ñëw ak moom
contrôle V maalees dinañ posaat vidéo bi ba continuer affaire ba mu jeex ndax vidéo bi bañ a gudd. waaw comme nuñ ko gisee ñëw nañ ba décembre copie nañ paste nañ lépp waaw ba àgg décembre mooy kon suñu xoolee fii dañuy gis ni ma def affichage nekk bàyyi ko mu nekk taille écran mu ngi dañuy gis ni kon am nañ lépp li nga xamante ni moom lañ soxla muy janvier février mars avril mai juin juillet août septembre octobre novembre décembre daanaka loolu yëpp léegi am nañ ko. waaw léegi nag lu ci des mooy dugal mois yi dugal arqaam yi waaw ginnaaw li soo xoolee fii ku nekk day jël lan turu janvier ñoom ñëpp dañoo jël lan turu janvier te ñoom ñëpp waruñoo jël turu janvier ku nekk war na am turu boppam. comme par exemple te instant bii nii tey bu fekkoon dama bëggoon a xam ku nekk bala mooy turam dina xaw a jafe ci lu ma yaakaar dina jafe parce que ñoom ñëpp dañoo yor turu janvier kon fii kon ba décembre ñoom ñëpp nekk yaakaar naa kii mooy février. waaw kii mooy février comme te kii mooy février damay double clic ci biiram au lieu que mu tudd janvier mais dama koy tuddee lan février. yaakaar naa kii mooy doon mars kii sax doonul mars kii mooy lan avril damay double clic ci kawam bind fii mu ngoog kon kii kon mooy doon mars kii mooy mai kii ma tuddee ko mai kii mooy septembre kii mooy août kon bii def 9 moom mooy octobre kii mooy novembre kii mooy décembre. ok kon kii mooy juillet kon suñ xoolee am na ñett yoo xamante ni ñoom ñoo fi des te bindaguñ leen bu si jiitu yaakaar naa mooy juillet te moom moo nekk ni pourta ak août mu ngoog ak it moom la kon fii kon laay bind juillet Mohamed dem Yaman kon kii mooy juin ak kii kon mooy mars mu ngoog léegi kon suñu xoolee fii am nañ kii yëpp ba mu mat waaye tartib bi jaarul yoon comme te tartib bi jaarul yoon dañ leen a war a tartibaat nan la ñuy tartibe xam nañ fi janvier mooy nekk ci kaw a kaw mooy taxaw fi février ñëw mars tegu ci avril ñëw juin juillet août septembre octobre
novembre décembre léegi nag ñoom ñi jaar nañ yoon hop avril mai léegi ñoom ñii léegi jaar nañ yoon léegi ñii nii mën nañ leen boole sax ci benn groupe mën nañ leen bu ci boole ci benn groupe ñu tuddee leen mois. ok léegi ñu mën nañ leen tuddee mois. waaw comme nañ ko gisee daanaka tasmin bi nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum kii lépp daanaka noppi na léegi li ci des rek mooy ñu dugal lan ñu dugal arqaam yi bokk kon ay le premier le deux ak le premier ak le deux dem ba le 31 waaw ça dépend nag kii bu nekk nag mois bu nekk am na fi nga xamante ni foofu lay commencé aussi am na foo xamante ni foofu lay jeexee léegi li gën a gaaw pour nga xam mois bi fan lay commencé ak fan lay jeexee loolu man dama lay proposer nga xool ci sa Windows waaw na nga koy xamee mooy fii nii ñu nga xam moom la defal kii bi nu mu tuddati mooy fa heure bi nekk ci boppam moom ngay bës dugg ci biiram double clic mu ubbeeku nii léegi fii yëpp ay kii la masalan mu ne mois d'avril mun nga xool ba xool janvier fu mu commencé masalan janvier 2019 yowmul isnayn moo nekkoon le premier waaw kon comme te xam nga yowmul isnayn moo nekkoon le premier da ngay jël ala tool sa kii fii sa text tool nga ñëw kii nii tamit soo ko mënee tëj mooy ñaar ñi ñëpp nag leen kii tëj leen ba pare léegi nga commencé jël sa text tool commencé na ñuul kuk nag na kii bi na ñuul texte bi na ñuul waaw au lieu que nga koy bàyyi moom tamit na nekk sa marjaamit waaw au lieu que nga koy bàyyi moom muy nekk 18 mun nga ko bàyyi moom mu nekk mu gën a tuuti loolu comme par exemple na nekk premier Times New Roman waaw au lieu que muy nekk bold bu ko def bold na nga ko def mu nekk comme par exemple régulier au lieu que muy nekk 24 mun nga ko bàyyi mu nekk 18 mu ngoog léegi nga ñëw bës fii nii benn yoon gannaaw ba nga bësee nga bësal ko 1 gis nañ bañ bësee 1 affaire bi daa mel ni baax na dañuy ñëw jàpp move tool wàccee kii ci suuf tuuti 1 bi wàccee ko ba mu tolloo gaay su jaree sax nañ ko zoom su jaree nañ ko zoom ba mu ngande nii ba nga gis ko léegi leer na ne moom mu ngi nekk ci diggu xattu irshadi bi ak lan ak ci pied xattu irshadi bi nga xam moom moo nekk mooy pied bi daal moom mu ngi tolloog xattu irshadi bi nga xam moom moo nekk ci suuf en plus tamit beneen xattu irshadi bi moom mu ngi nekk ci digg bi comme nii kon mun nañ jàpp ne 1 bi kon baax na mun nga def nii contrôle moins mu wàccaat comme te xam nañ lundi mooy le premier kon le 2 ak it day nekk mardi au lieu que ngay def dara doo def dara le premier bi nii ci ngay taxaw ci kawam rek def contrôle J mu nekk ñaar su ko defee comme te yaa ngi ci move tool nga buux ko mu dem comme ni ma la ko waxee woon sànq yow doo fi nekk di defaat lenn yow ko loo def benn yoon rek jeex na li si des yëpp duplicate lay doon ginnaaw bañ ko defee nga amaat beneen 1 da ngay double clic ci biiram bii paa nga tuddee ko lan 2 waaw ginnaaw bañ bindee 2 nga bës entrée bu nekk ci alxaso bi nga bësaat contrôle encore J mu nekk ñett nga jëlaat move tool nga kii ko nga buux ko mu ñëwee côté mu ngoog léegi mu ngi ci digg bi nga double clic encore ci biiram avec text tool nga tuddee ko moom mu nekk 3 waaw en tout cas nii ngay def 4 5 ba mu àgg ba 31 mais balaa boobu nañu pause li ñu continuer li ci en tout cas mooy nañu xam daal tariqa bi nañ koy defee looloo ci am solo looloo ci ëpp solo mais nañ pause comme ni nga ko gisee mooy nañu pause kon ba door janvier ba pare li ci des nga xam ne février mars bi incha allah du doon problème ndax benn su paree rek yi si des yëpp dina yomb waaw benn su paree rek yi si des yëpp dina yomb kon nañ pause vidéo bi ba ma pare ci 31 après ñu continuer ko 30 mu ngoog 30
bii mooy doon 31 waaw kay comme te xam nañ am nañ diggante le premier ba le 31 yii nii soo xoolee ku nekk si ñoom daa nekk ci layer parce que texte moo mel noonu texte moom day jël ku nekk moom da koy def ci layer boppam kon ñoom ñëpp kon mën na leen jël def leen ñoom ñu nekk ci benn groupe bi mën nañ leen tuddee lan jour mooy contrôle G double clic ma tuddee ko lan ma tuddee ko jour waaw xam nañu jour bii ni janvier moo ko moom waaw comme te jour bi janvier moo ko mën nañ def jour def espace def lan ñetti xarf yu njëkk ci janvier mu ngoog ginnaaw loolu mooy am nañ fii kon jour janvier waaw ginnaaw bañ defee loolu ba pare ñun xam nañu léegi kon kii bi mois de janvier mu ngi dee mercredi kon jeudi kon le février di commencé waaw comme te jeudi le février di commencé balaa ñoo def dara dañuy dugalaat fi ay xutuutu irshadiya parce que fas yéenewuma nekk fii naan damay bindaat un ba kii benn par benn loolu day xaw a jafe ci man léegi li may def mooy naa yokk fi ay xutuutu irshadiya masalan lundi mardi mercredi ginnaaw su ma yokkee xutuutu irshadiya ba pare damay copier rek paste ko fii jeudi vendredi samedi dimanche ok ginnaaw bañ amee xutuuti irshad si ñëpp léegi lu may def mooy yi nga xamante ni ñoom laa tuddee woon léegi les jours janvier moom laay tee copier leen contrôle G ñu nekk ñaar léegi su ko defee nag léegi li may def mooy dama leen di move rek waaw dama leen di move ñu dem ci kii shift xëcc contrôle Z mën naa ubbi fii sax ndax ma xam kan laa téye waaw kii laa soxla copie bi shift clic mu ngoog clic suñu xoolee fii ñun xam nañ ni février mustaxil mu jeexee 31 xam nañ ni tamit comme te kii mercredi la dee weeru janvier mercredi la dee kon février dina commencé jeudi waaw kon léegi kon lu gën fi mooy nañ xoolaat fii ba pare suñu ubbee fii gis nañ avril ñu xool janvier mu ngi dee lan 31 kon am na njuumte am na fee 28 ma xool 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 kon njuumte am na imma avril janvier mu ngi commencé yow mu sula saa mën maa juum yow mu sula saa la commencé noonu lay demee comme te yow mu sula saa la commencé kon dañuy fexe comme par exemple 31 bi day dellu day contrôle alt Z damay ñëw kon fii laa koy defee damay ñëw jour bu njëkk bi 31 bi day pousse benn yoon 30 bi day pousse saat mu ngoog 29 bi day pousse waat ok fii 28 bi fii mooy place am kon mun nañu bés fii 28 mun nañ dindi auto select bi ndax 28 kese mun a yëngu mu ngoog comme te 28 fii mooy kii diggante kon 22 ba 27 su ma defee nii ba 22 dama koy booleeg shift téye leen ñoom ñëpp su ko defee ma pousse nii nga xam ne majmua bi rek muy pousse si tuuti
mu ngoog su ma paree jëli 21 moom kese ma téye ko ndax mu mun a ñëw wàcc fii ok mu ngoog mooy ginnaaw kon bañ jëlee yëpp ñu déplacé waat ko ndax njuumte carré boobu noonu amoon léegi njuumte bi mu ngoog waroon commencé mooy kon benn njuumte rek soo ko defee rek day tasir ci kii yi yëpp waaw ginnaaw bañ paree ci janvier mu ngi kon de xam nañ fii janvier mu ngi deewee jeudi kon vendredi ci la février war a commencé waaw jour jan kii dañuy def nii au lieu que jour jan ñu bàyyi ko lan mu nekk jour février ñetti xarf yu njëkk yi mu ngoog waaw kay léegi dañuy ñëwaat fii ñëw fii ci février amu février mi ñu xool ni nga xam ne noonu la ñuy tartibee mbir mi comme te février suñu xoolee moom mu ngi commencé daanaka vendredi lay commencé comme te vendredi lay commencé dañoo war a xool tamit moom fan lay deewee su commencé janvier février kon moom mu ngi war a dee le 20 alxamis le 28 mooy kon jour bi nga xamante ni ci la janvier dee moom ak it moom tamit ci lay deewee kon nu ñuy def mooy dañuy ñëw fii dañuy ñëw ci lawxat tabaqaat su ñëwee dañuy ubbi février mais dañuy éliminer 31 ak 30 ak 29 ñu bàyyi 28 ñii dañ leen di supprimer ma ba supprimer wala sax ma nëbb leen moo gën léegi ñoom ñett ñi dama leen di nëbb ginnaaw ba ma leen nëbbee li may def mooy lan mooy damay jël déplacer leen comme te nga xam naan jour jeudi ci lañ war a jeex ñoom ñooñu damay xool fii 4 lañ damay jël le 28 le 27 le 26 ak le 25 ma jël leen ñoom wàccee leen ci suuf mu ngi comme nii déplacer leen nii ok ñoom ñi ginnaaw bañ déplacé woo fi yaa ngi gis jour jeudi ci la février war a jeex kon le 22 ba le 24 ñoom tamit le 24 ba le 22 ñoom tamit dama leen di déplacé ñu dem lan ñu demee beneen côté comme nii dama leen di sélecté yóbbu leen mu ngoog fii placé wu nañ ma jël le 21 ba le 18 ma wàccee leen ñoom tamit mais balaa ma leen wàccee mun naa leen yóbbee côté ba pare ba ñu jël seen placement ma soog leen a wàccee mu ngoog ba ñaari un yi tolloo su ko defee ma wàccee leen maa ngi utiliser arrow yi laay utiliser di dem ak a ñëw léegi le 15 ak le 17 mooy le 15 ba le 17 damay boole shift pour mu mun a sélecter la ñoom ñëpp ma ñëw pousser ñu ñëwee côté bi da ngay gis ne instant yi nga xamante ni maa ngi koy pare da ngay gis ne fii day nekk le vendredi mooy doon le premier ok ma jël le 14 ba le 11 le 14 ba le 11 ak shift ma sélecter leen ñoom ñëpp ma pousser leen nii ba pare soog leen a wàccee mu ngoog ginnaaw loolu ma jël le 8 ba le 10 pousse leen ñu demee côté le 10 ba le 8 ñoom ñëpp ma jël leen ma pousse leen ñu demee côté nekkul nag man ni may def nii nekkul ni moo looloy yoon bi waaw man ko bii laa gis ne man moo ma gën a noppal moo tax ma def ko yow mi nga xamante ni yow yaa ngi toog mun nga gis beneen bi nga xamante ni moom moo la gën a noppal su ko defee yow mun nga ko utiliser waaw nekkul ni chaque jour rek muhandis moo nekk ci yoon wala moo nekk ci dëgg non mun naa nekk ci dëgg mun naa bañ a nekk ci dëgg te en plus tamit affaire design yi dafa xaw a doy waar waaw man ni mun naa gisee yoon yow nga gisee beneen yoon boo xamante ni moom moo gën a baax waaw kay léegi ñett yi si des le premier ba la kii léegi kon février day ñëw commencé vendredi waaw kay
comme te février kon daa commencé vendredi ba pare jeex jour jeudi kon ak it kon février kon mu ngi commencé waat kii mars kon mu ngi commencé jour vendredi waaw kii nañ def ni comme te moom moo tuddoon février dañ koy wàccee mu ngoog waaw kay comme te léegi am nañ fi février boo xamante ni moom mu ngi commencé jour vendredi jeexee jour jeudi kon ak it kon mars kon jour vendredi lay commencé waaw kay fii nag moom liggéey bi day yomb liggéey bi nan lay yombee mooy su ma jàppee kii jour février bi ma def ko ñaar contrôle J moom mu nekk ñaar double clic ci biiram ma jël février bi tuddee ko mars masala ñetti xarf yu njëkk ci moom aslan moom sax mun na mat ma tuddee ko mars mu ngi jeex na comme te tuddee naa ko mars mun naa ubbi ñii nii mooy ñetti ñi ginnaaw ba ma ko ubbee ba pare li may def mooy damay dóoraat samay xutuutu irshadiya ñoom ubbeeku nañ ñu ubbeekoo noonu baax nañ mu ngoog damay dóoraat samay xutuutu irshad aslan fii mun naa dóor benn xattu irshad yi kase muy lundi bi pour ñoom suñ ñëwee ñu tolloog moom lundi bi su ñëwee tolloo ñu si des yëpp dinañ tolloog kii ok ñoom ñu ngi su ma ko téye xëcc mu ngoog boole ko ak shift mu jub xocc mu ngoog nee naa la vendredi moo commencé kon boo xattu irshad yi bii ma xëccoon mun na ñëw tolloog vendredi mu ngoog léegi damay ñëw jàpp kii xëcc ko maanaam calendrier nag daa nekk loo xamante ni lu diis la looloo tax day jël temps suñ koy kii suñuy drag ak yooyu noonu mu ngoog kon benn ok puus nii tuuti rek waaw kay léegi baax na léegi comme te suñu ñett kii ubbi nañ leen ñoom ñett ñi mun nañ leen jàpp ok ñoom ñett ñi suñ leen jàppee ñu déplacer leen ñoom kese parce que ñoom dañoo duggalante gaa yi léegi nag wax ji mooy mars comme te vendredi la commencé kon ban jour lay dee ak mars ñaata jour la 31 la wala 30 loolu noonu noo koy xamee mooy ubbi laatal sa kii bi ubbi waatal sa calendrier bi nekk fii comme te ñu ngi ci avril nga def nii xool mars 2019 a ngi moom mu ngi commencé yowmul jumaa mu ngi dee le 31 yowmul ahad le 31 mu ngoog comme te noonu la demee rek kon coow li jeex na fii li ngay defaat rek mooy fii masbuut na mooy kon soo xoolee mooy yowmul jumaa la commencé te mu ngi jeexee le 31 dimanche le 31 kon avril kon ak kii kon su jeexee dimanche kon avril moom mu ngi commencé yowmul isnayn comme te avril yowmul isnayn la commencé kii mën nga ko def mu nekk 100% ndax li ngay def lu yomb ci yow ma ñëw jàpp mars waaw balaa maa dem ci avril sax mën naa ko zoom nii moom kese ginnaaw ba ma ko zoomé ma utal ko fii moom tamit xattul irshad yi buy ñëw taxaw fii en plus ak beneen xattul irshad yi boo xamante ni deux wa nus fii lay taxaw mu ngoog léegi su ko defee léegi fii lu ñu fi bàyyi bari na lool waaye garaaw te dañuy tajriba rek damay jël le 4 bi alt clic mu topp ma mooy duplicate naa ko contrôle alt z mu ngoog léegi mars bi ci boppam lay jàpp door alt clic mu topp ma mu ngoog ma jël mois bi yëpp parce que sànq ñett kii yu mujj yi rek la jël parce que ñoom rek laa sélecté woon yaa ngi am léegi su ñëwee le premier lundi la war a doon ok fii dañuy pousse ba le premier ba mu dem ba ci vendredi après ñu commencé di def suñuy temps di laat mu ngoog kii nu mu yéegee nii baax na mu ngoog ñu pousse ni tuuti
léegi nag dañuy ubbi amu avril mi suñ ko ubbee dañuy commencer le premier di ñëw comme te le premier la ñuy commencer dañuy wàcc ci suuf ba le premier ñu tànn le premier ba le 3 ñoom ñett ñi ma pousse leen ñu commencer fi nga xamante ni foofu lundi mu ngoog ok léegi 4 jours yi ci tegu yi muy le 4 ba le 7 shift ñoom da nga leen di yéegal ba pare soog leen a pousse même fikra bu ñu defoon ci février ak kii ak mars moom moo nekkaat nii même fikra la waaw ngeen baal ma ñu pause kii bi tuuti rek ñu pause enregistrement tuuti ñu defar ko ndax mu gaaw ngoog ginnaaw ba ñu ñëwee ba le 28 léegi nag avril mois d'avril ban kii la dee ban jour la dee ba xam la 30 la wala la 31 loolu lu ma koy mën a xamee mooy faa mu ubbiwaat calendrier bi waaw faa mu ubbiwaat calendrier bi su ko defee ñu xam léegi moom ban kii la dee mu ngoog le 29 ba nii baax na su ma ubbee calendrier comme te ñun ñu ngi ci mois d'avril rek bi mu jëral nga ubbi ko rek di nga xam avril mu ngi dee le 30 kon le 31 bi amu fi yool kon dañuy ñëw dóor le 31 bi cliquer ko moom kese ñu nëbb ko nañ ko bañ a effacer nañ ko nëbb waaw en tout cas mooy defaragum nañ 4 mois léegi yeneen 8 mois yu des yi xam naa dañ koy continuer ci vidéo bii di ñëw